ndigal sun borom ku la ca man moo la gën tere ya ku la ko gën a bàyyi moo la gën ndigal ya koo ca man yaa ko gën bàyyi tere ya koo ca man yaa ko gën kon nanu xam fi ngëneel nekkul fenn fudul ci jaamu yàlla ba sa borom gërëm la wa ridwanun min allahi akbaru lan wax ci alquran nanu xam ne lu waay man di am muy wilaaya gi muy lu man di doon sa borom moo la gën a kawe ndax wilaaya kenn joxu ko sa bopp sa borom moo la ko jox bu la ko joxee dalaa digal nga jaamu ko ca digal ña ànd ak yow ñu jaamu ko waaye sun borom bëggul waliyu ba bokkaale ko ku ko def mu nangu ko bëggul yonente ba bokkaale ko ku ko def mu nangu ko yàlla kenn képp la mu digal nu jaamu ko la mu digaloon sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci bindee bi la digal ñëpp la mu ko tere woon la tere ñëpp kon foofu la ngëneel li nekk waaye nekkul feneen nanu góorgóorlu ci jaamu yàlla nanu góorgóorlu ci topp yàlla nanu góorgóorlu ci bañ a mooy yàlla na ngeen xam ne àdduna si gàtt na lool te gindi ku jafe na lool ndax ñi jàng bëri wut te kenn ñemewu leen a wax dara ku nekk yaa ngi noor fi barab defe ne noore nga fa dara teg mooy yàlla képp nga fa noore ndax fépp foo bokkaaleeg yàlla loo defe ne mooyoo fa yàlla mooy nga fa yàlla ndax kenn du yàlla koo seen rek jaamu yàlla la xool leen Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne fi ñu ko teg te foofa la tege te fu noona la mel nee na moom dafa tudde boppam al abdu maay jaamu yàlla ba alxadimu baya ji liggéey rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foofi la Sëriñ Tuubaa ne foofi nag kenn gisut tur wu gën a suufe ak njaam loolu la doxale digganteem ak boroomam ab surga kenn gisut sa digganteeg sa morom ab surga lu ko gën a woyof sa digganteeg sa morom loolu la doxale digganteem ak rasulullah kon Sëriñ Tuubaa loo ko wax danga ko tooñ yawmal xiyaam te dana la yey ndax moom fi mu ne fa mu teg boppam maay jaamu bi yàlla di surga bi yonente bi foofu la teg boppam fa mu teg boppam nag bu ëllëgee ku weesu foofa loola daal yaa ko teg sa bopp waaye Sëriñ Tuubaa moom dana mucc te ku ko topp yi da nga mucc kon nag nanu góorgóorlu bu baax a baax toppi ko ndax lu nu defe ne ak topp la du topp gi mooy jaamu yàlla ci gannaaw Sëriñ Tuubaa digalul lenn lu dul jaamu yàlla amul lenn loo xam ne ñëw nag ci àdduna ba dellu sant na nit lu dul ak jaamu yàlla amul kenn déggul mu woote tool kenn déggul mu woote sanc kër kenn déggul mu woote dara sëñ bi moom ku ma saa ñëw fi yow mu digal demal jaamu ji yàlla lenn digalu la ko boo ko joxee alal te alal ja doyu ko mu teg ko feeru ko nangoo laal boobee nga xam ne mag ñaa ngi góorgóorlu tege ci aw yoon noonu la siibe woon lañ doon sàkkoo alal asa suñ jamono ji bu fi nekkoon du nangu benn dërëm du ko nangul kenn ba ci man nii ndax benn dërëm boo xam ne bëgg na ko ndagam jamono joojee la bañoon xaalis boobee asa ji jamono kon taalibe yi nan def ndànk nanu wattandiku lu jóg nga xëpp ko Sëñ Tuubaa te tegewoo ci ak jub nan ko ba sagalun ko kat fi ñu toll ni ngeen xam ne benn taalibe bu sagal Sëñ Tuubaa nekkul wala bëriwul nan jaamu ji yàlla te bàyyi pomi bàyyi wadd gee dal bàyyi ko sàkkal wujj ci yoonam bi du ko am wujj moo defar ñëpp moo defari taalibeem defaru njabootam kenn dimbaliwu ko ca moo jaamu yàlla ba yàlla may ko mu defaru njabootam bu fa kenn yóbbu kenn defar ay taalibeem bu fa kenn yóbbu kenn koo seen rek la mu yor ci baaxu Sëñ Tuubaa digganteem ak boroom la ko Sëriñ Tuubaa fàggale waaye ku ne ba ngay ñëw ci Sëñ Tuubaa yoroo dara fi Sëñ Tuubaa rek ka yor tedde kon Sëñ Tuubaa moom it nees ko wéetal te wéye ay ndigalam wéetal gi nag du doon wéetal weddi yàlla wala yaasu billah wala nga bañ a topp diine sallallahu alayhi wa sallam wala yaasu billah rajaawu jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati loolu lan Sëñ Tuubaa képp koo xam ne yaakaar nga ne da nga tàbbi àjjana te nanguwulaa jaamu yàlla tegewu ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa waru waaye da nga xam ne doo tàbbi àjjana demal ci xasaay yi da nga fa fekk loolu yi kon nag sëñ bii nanu wàññi ko jox ko gëddaam bu baax a baax te bàyyi lii nu nekk
ku topp sa bànneex kuy tabax ku ne da nga naan dama fee fas yéene tabaxal sëñ Tuubaa te ma bañoon ko amul kenn ab tabax bëgg ko woon diglewu ko woon da ko daa tere te koy tabax ku ne yaa ngi cee jiital damaa bëgg a fas yéene liggéey sëñ Tuubaa fii di ko liggéeyal ci lu mu bëggul woon lenn loo man di wut ak loo man di jàpp sëñ Tuubaa nga ciy tudd te bëggul woon loola ndax kenn gisu woon mu yëngu ci lenn lu dul ci yàlla kon nañu góorgóorlu lii nga xamee ne moonu war mooy jaamu yàlla bu wér te wéetal ko ndax jaamu yàlla gi tàbbi ci jàkk ak génn ci jàkk am na des na bala ngaa tàbbi ci jàkk xamal ne yàlla kenn la ku sakk ñëpp te kenn sakku ko ku gën ñëpp te kenn gënu ko ku fi yónnee ñu ko doy ba na jàpp ñooñee jàpp ne yàlla lañu kenn du ci yàlla rek la kon nañu góorgóorlu bu baax a baax jaamu ji yàlla te bàyyi caaxaan yi bàyyi wax yu bari yi lépp noo ngi ci di kër di dugg fee di génn fee di jaxase lépp ànd dara tegewul ci aw yoon te loolu lépp noo ko teg waaye ba mu fiy nekk de lépp ci yoon la tege woon sëñ bi moom képp ku ko bëgg a xam demal laaji jëmmam nan la fi nekkee woon boo ko laajee ko xam da nga xam ne ci jaamu yàlla rek la nekkoon te boole woo ca dara boo bëggee xam nam doon yare demal ci ku mu yaroon amatul nun ñi fekk nañ ca tuuti waaye ku mu yaroon kuy jaamu yàlla nga fay fekk waaye doo fa fekk kuy wut adduna li ci des bind la sëñ bi dem na ku mu yaroon dem nga njabootu boppam dem na mbind fi des te mbind mi kenn nanguwut a jàng te ki jàng bu ne sëñ Tuubaa nee na ñu ne amutuk taalibe xam ngeen ne waru ñëw na bu fekkee ne yàlla nangootoo koo digle yonente bi doo ko tudd sëñ Tuubaa sax àgg na ci ñemeetoo ko tudd fan la nu jëm fit yoru fit doy na man fii ma nekk ma dund ak ma dee laa yemale tey waaye naa wax dëgg bu ma dee fekk sëñ Tuubaa ma xam ne sëñ Tuubaa dana ma teerul boppam ndax dana xam ne wax naa lim bëgg ku ko wax leneen lu man di doon nag boo ko bàyyee gannaaw doo ko gis mukk ndax nekkut ca loola ba nga di ko gis dëgg gu la yóbbu àllaaxira nag faaw mu teeru la teral la loolu moom lu ma xamal sama bopp la nan jaamu ji yàlla te bàyyi pomi ëpp na kët te lu jógit nu wéer ko sëñ Tuubaa da ngeen xam ne rafetut di mooy yàlla ba noppi di ko wéer mooy ga da ngeen xam ne moonu ëpp fu la de asuwaay ma san koo nuyu di jàmmanteeg moom ba yàgg mu ne ko man di sëñ bi gannaaw bu yàlla ak yonente bi wéyee mu ne ko yàlla nag ma fa fekk kooku kon xam nga ne fu yàlla nekkut yonente bi nekku fa sëñ Tuubaa nekku fa dana ñokket wacc ko fa ba tey mbay nanguur mu wax soxla sax man de gannaaw bu yàlla ak yonente bi wéyee mu ne ko yàlla nag ma fa fekk ne bëre wacc ko fa kuy daw looli leneen taxut ñuy wax ndax koo xam ne kii nanguwut a toog jataay bu yàlla ak yonente bi nekkut xam ngeen ne diglewul woon loolu yàlla ak yonente bi nekkul woon ci loolu yàlla ak yonente bi maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp waaye fii mu ne nag fii ma nekk man bañu ma fi dara laa fi bañu fan wi doy na sëg naa dem tey waaye bu ma doon dem tey naa dem ci loo xam ne lii wóor na ma ne sëñ Tuubaa danaa xam ne lii la bëggoon fii képp jataay bi képp bu ma leen woon jox leen ma million ngeen génne ko jox ma million yooyu ba façon la damay yóbbu safara yóbbu leen safara yéen ci seen bopp ndax laajewuma ko ci loolu bakkan yéen it amewu leen ko fenn ci fudul bakkan kon loolu lépp lu nuy lor la di leen lor amul njariñ li am njariñ mooy jaamu ji yàlla dee dem tabbi àjjana nan bëggante nan jàppante nan bennoo ci diiney lislaam bu kenn xas kenn murit ba na téye ak taalibeem bu mu dal ci benn tarixa boo man di dal sëñ Tuubaa tagg na booba tarixa boo defee ne it suufeel nga ko moom jaari na ca masaayiqi sayiduna al jilaani wa saasaliyu ahmadu tijaani jaari na ca tarixa yooyee kon da ngaa bëgg a tuumaal ni sëñ bi ne jaar na fu woyof sëñ Tuubaa du jaar fu woyof fu mu jaaree foofa diis na nan bàyyi wax ji te bañ koo taqalati kenn ko doon jaamu yàllaa ngoog ku wéetaloon yàllaa ngoog ku bëggoon yàllaa ngoog ku jeex takk ci sallallahu alayhi wa sallam mahabbati al muxtaar sayidana xubbil maganima wal ahlina wal wasada wal foofu la sëñ Tuubaa nekk buñ ko dugal fenn liman bi xubbi nasaytu layla wa sahaban wa fiddatan wa xayla foofu la sëñ Tuubaa nekk ci bëgg sallallahu alayhi wa sallam nekkul feneen te ku jóg rek wata sax boo ko doon léemu da nga naa dama cee fas yéene liggéey sëñ Tuubaa daa taloon yi wata
mas nañoo gaare abote di ko jël si muy génn nit ña daw jokkanti ci buntu ba mu ne leen topp leen foofu topp leen waaye topp leen bañu ne sayet mu dem ubbuntu ba ne ko tell ne leen gees ne leen bàyyi leen ku jóg ngeen def ko buur duma buur bu ma kenn ubbile ci lii mel ne buur ubbil ko boppam dem toog sëñ Tuubaa ngoog nan ko xam te jàpp ko te doyloo ko te seet la mu bëgg nu nekk ca te di ko wut fu mu bëgg nag ku ko fa wut doo ko fa gis yéen ñi toog fii fépp ku ci nekk la nga bëggut ku la ca wut doo ko fa gis du la fa gis mukk ci àdduna ase moom moomee nag ci yàlla rek la nekkoon